yow leen dig naa li yéene kaay xëy la fas yéene ñëw faram fàcce ko direct news lañ koy daal di doore mu xëyee tëf nataalu ko kee ji Barthélémy Dias maire Ndakaaru ba woon ba noppi nag nekkoon député biir Assemblée ñu di ko fay radié jëlee ko fa Barthélémy Dias moomee moo xëy kay nekk ca biir direct news day wax di xamal sénégalais nag ne parewul pour bàyyi li nga xam ne mooy mairie bu Dakar te ko xamante ne nii kat moo ko fa mën a jëlee mooy njiital réewum Sénégal son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye en tout cas nga jëg kay kay boom Barthélémy Dias daal loola daal di xamle mu ne nag muy neex muy naqari bu dee ñi di jëm kay mënuñu xamoon kay mooy ki nga xamante ni moo mën a jëlee fii ci biir mairie bu Dakar muy njiital réewum Sénégal mais kii xanaa dafa tof lu muy wax lii ba noppi nag di continuer naan nañu defoon Khalifa Sall ci atum 2018 nan lañu bëgg a def wante loolee kay du ca dal direct news naa ma xanaa kay li jara laaj ba jara laaj mooy waxal ma dëgg mu ne Barthélémy Dias ci boppam ana nan la mën a def ba mën a rek def face à face ak problème yi maanaam su nekkee injustice moom ana nan la ko mën a xeexee laaj boobu day question la jéene kaay di direct news naa ma gis nga li nga xamante ni mooy dal Barthélémy Dias nii vengeance la maanaam ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko moo koy won di saa yu loxo man ne lépp temps faytoo loolu yéene kaay xëyee dem direct news en tout cas daal nga yëg gañ a kaay ak moom ko kay di Bougane Keita nii jër na bokku ak ñeneen ñoo xamante ni daal ne ñu ràññee ko ci mbiri ko ci mel ni Assane Diouf ba ci ko kay di nga xam ne mooy avocat ba di Maître El Hadji Diouf waaw ñoom def day saf nañ ca biir ga lool sax ba noppi nag di sàkku ci justice mu daal di transparence maanaam jaar yoon rek ju xucc ci siraatal mustaqim fas yéene jàkkaarloo ak li nga xamante ne nii ñu ngi koy jaay doole ki la di Barthélémy Dias du samay wax waa baax na pil yéene kaay bi di Vox Populi nga fekkat fa nataaluk jigéen goo xamante fii ci diwaanu Sénégal ci taarix dootuñu ko fàtte ci wàllum langue politique waaw ak li fi jot a jaar ci atum 2021 jàpp 2023 waaw moom day Khady Ndiaye ci coow li amoon diggante Ousmane Sonko premier ministre kookee di Adji Sarr te suite boote coowal dàmpula moom moomee di Ndeye Khady Ndiaye waaw nekk ni la mu bëgg di ko sàkku ci justice gi moo ñu daal di koy atewaat ginnaaw bañ ko daal di atte ba daal di koy wax ay condamnation yoo xamante ne nii moom la mu jàpp moo di loolee dara amu ci moo tax avocat maanaam ko koy layal muy maître Bassirou Baldé moom daal nee na loolu la client daal di yëgalee te kat li nga xam ne mooy loi d'amnistie moom mënu caa bénéficié moo tax Ndeye Khady Ndiaye daal moom la muy sàkku moo ñu daal di koy atewaat waaw ca dëgg-dëgg li nag dëgg kay moom la yéene kaay bi di Vox Populi daal di xewaat liiral et bi nga daal di fay fekk nataalu kaaba ko ñu daal di koy dëgg mën a daj ji ca biir ñu ne li nga xam ne mooy prescription yi daal lu waral ajjug 2025 yi dina démarrer le 24 décembre inchallah bu dee fii ci diwaanu Sénégal nag ñoom la ñu fas yéene yóbbu foofee ca Makka mu naatalu ci 12000 ay nit ak lu teg waaw mu ne nag ci wàllum koppar gi nag ku ci nekk soo boo nga naayoo 4 millions loo xamante ne yow da nga koy tegagul di xaarandi maanaam versement way ndaw sàmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jar na ko yéene kaay naa ma moom jiital réewum Sénégal ba woon mu nekk bërëm yéen jiitu réewum Sénégal muy Léopold Sédar Senghor tey daal moo nekk 23e anniversaire boo xamante ne dañ koy màggal teewam wala sax li nga xamante mooy faatu moom moomee di Léopold Sédar Senghor moom Aliou Ndoye xam-xamam màcc ci wàllum saytu def na cag saytu ba ca discours goo xamante moom jiital réewum Sénégal ba woon di Léopold Sédar Senghor defoon na ko ci atum 1968 mu ne moom tey ay waxam ay jàngale la woon ay wax yoo xamante ne saa ko tegloo rek nga am loo xamante mën nga ka caa jëlee mu nekk leçon te dëgg-dëgg daal moom jabaar la woon keneen ki waxati ci moom moomee di président ba woon di Léopold Sédar Senghor mooy kooku nga xamante ne nii mooy Amadou Lamine Sall en tout cas nga jëkk nga kayak moom daal def na pëcc ci kooku di njiital réewum Sénégal ba woon mu ne fi mu nekk nii li ñu nekk daal mën nañ jàpp ne moom bokk na ca ña ko def ba ci indépendance bi nga xamante ne Sénégal am na ko kon moom dañ kaa war a delloo njukkal moom Léopold Sédar Senghor bokkoon ci ñi xamante nii ñoo nekkoon njiital parti socialiste ba sax moom ci boppam moo ko daal di créer leeral ko te ñeenaam en tout cas parti socialiste ci boppam ñoom daal dellawuñ ko njukkal li nga xam ne moom mbaay woon na ko dañ ko bari mu ne furaax ni ay déem bi géne kaay leeral ko ti jeexee waat nataalu kooke nga xamante ne ni mooy élimaanu jawrin yi di Ousmane Sonko premier ministre keroog daal moom mu nga woon foofee ca Gambie amal fa ak waxtaan goo xamante ni gu am solo diggante ñaari réew yi muy Sénégal ak Gambie ñu jëm ci wàllu développement moom daal leena dinañu fexe rek ba daal di ko yàqanal gën kaa rataxal diggante bi rawatina nag ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum bois maanaam li nga xam ne mooy bant ak niñ koy jëfandikoo ak niñ koy daggee ci àllum Casamance bi di ko jaarale ci réewum Gambie ñu ne daal dinañ ci béy seenu kwaar ak lu jëm ci wàllum dugg ci réew mi ñu ne dinañ fexe rek di mu gën a yëmb ak nu mu gën a gaawee gën kaa gaawee rek ñoom dinañ ko daal di toppatoo jiital réewum Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom son excellence moom daal ko kii di Ousmane Sonko wax na ko ca discours ga te nee na lépp loo xamante ne nii daal moom jiital réewum Sénégal xam na ko mu nekk lu baax diggante naa la réew yi dina ca dox wax ca Adama Barrow daal dem daal moo ko daal di teeru foofee ca biir Gambie waxtaan nañ te lu jëm ci wàllu développement ci diggante ñaari réew yi nañu xam ne ñu nga ta te nañu xam ne moom Gambie day suñu rakk la waay ndaw samba li neex na di li neexa ne kay moom la yéene kaay bi di leeral quotidien daal di xëywaat uppil yéene kaay nga fekk fa nataalu ko kee di Abdoulaye Diouf Sarr mu ne a digganteem ak APR daal maanaam jaar-jaar la woon rek waay ndaw samba
samba waa baax na lii doy na waar di en tout cas nga yëkk ñakkaay bu dee ci wàllum budget daal ministre yaa ngay jot seen boss bu dee ki nga xam ne mooy ministre de l'intérieur moom muy jawrin boobee di général Tine waaw budget mu ngi toll ci 204 milliards ci suñu xaalis waaw ci suñu koppar kon kooku koy jël na walam ki jël walam koy moom la yéene kaay bi di les finances daal di xëyee ubbil yéene kaay muy Abdoulaye Diouf Sarr mu ne fi mu nekk nii moom koy jël na li nga xamante ne mooy avenir am ci wàllum politique mais maanaam ci loxoom la ko téye de moom Abdoulaye Diouf Sarr waaw xale ak ne quitté na APR de fas yéene nag samp ndëndam ak li nga xamante ne mooy parti boppam moo xamante ne nii idée la ko daal di tuddee moom Abdoulaye Diouf Sarr makka ngay ñàkk gaay di ma ne la ginnaaw Amadou Ba ak ñeneen moom Abdoulaye Diouf Sarr daal na gën kay APR fas yéene nag dëgg na du boppam yéene kaay de l'évidence naa ma lii kay soo ko xoolee ca dëgg-dëgg maanaam divorce la maanaam seegu tas tëg lañ ko mën a tuddee diggante APR ak ki nga xamante ne mooy Abdoulaye Diouf Sarr daal rataxatul de ubbil yéene kaay di surtout nga fekk fa nataalu Karim Meïssa Wade doomu président ba woon di maître Abdoulaye Wade mu ne moom day dem na foofu ca Versailles jege fa même waaw ginnaaw at yoo xamante ni dañ ka dàq ki ne ko fii ci Sénégal exilé ko mu dem foofee ca Qatar ci atum 2016 Macky Sall président ba woon moo ko defoon moom moomee Karim Wade dem na daal en tout cas fa ci ne jege fa même boobee nag voyage yu mën a jàpp ne bokk na ci voyage yoo xamante ni moom njëkk na gaa def mu def voyage yu mag ana lan def fa ci ne waxtaane ak waajuram boobee di Abdoulaye Wade ab question la waaw baax na ab diggante goo xamante ni nag ne meeku nañ ko foofee ca Doha ca Qatar gise woon na ak président bu Sénégal son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba noppi nag fa ci ne dem gisee waat ak waajuram bu góor boobee waay ndaw samba ubbil yéene kaay bi di Libération nga fekk fan nataal goo xamante ni maara dañ caali muy nekk ay ndaw yoo xamante ni tollu nañ ci 120 jeunes waaw ginnaaw la ñu bëggoon kay mooy dem Barça wala Barsak ginnaaw ko nag ñu daal di leen jàpp monoote leen moneto goo xamante ni nii kenn ci ñoom la wax kay mooy maara dañ caali dañoo mucc wante dañoo naroon faatu diggante Mauritanie ak Rosso ginnaaw buñ daal di nemmeeku la nga xam ne def nañ leen ko moo di jàpp gu métti waay ndaw samba nañ bàyyi gaal yi waaw baax na foofee ca Maroc daal tey nañ leen fa ñu toll ci 120 ndaw da nga jëf gars yi foofu lañ koy buuralee di leen ñaan ngeen abonné bu leen fàtte ngeen partage vidéo bi commentaire wax ñu seen xalaat ca ngeen jëf